أجملنا الحمد لله الحمد لله الحمد لله رتيف من يا أخي قد هوى به القلب في الغرى منتوى رتيف من يا أخي قد هوى بين القلب في من يا أخي قد هوى به القلب في الغرام منتوى طيف من يا أخي قد هوى بين القلب في الغرام سيد الحاج مالك فإن الفؤاد لفي لوءة ويدئج وشوقه والجفا طيف من يا أخي قد هوى بينها القلب في الغرام سيد الحاج مالك فدائي قد اشتدى عن طيبه فما لمداوين دوائها طيف من يا أخي قد هوى بينها القلب في العالم سيد الحاج مالك فأين المفر إذا لم أجد فأين المقر الذي قد زاد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ma nga am mbégte ci guddi tay gi ñëw ci dëkk bu tedd bi le di dëkk sunu maam Cheikh El Hadj Abdoul Hamid Kane radiyallahu taala anhu tabarakallah nu ziyaar ko ziyaar njaboot ku tedd gi mu fi am moo xam ña jiitu ji la moo xam ñi fi ne di mottali mission mu mel ni nag bu nu ko waxee tabarakallah dañu ci jiital jëmm ju tedd ji toog di Seydi Ababacar Sy Kane toog amee kaddu famille góor gi yépp ci turam itam ñu nuyu ñi fi teew ñépp tabarakallah bokk ci famille yu kaw la ba ca sunu waajur yu baax yi ca dëkk bu sell ba léegi biir kii la tabarakallah xam naa mën nañu tudd ñépp waaye defe naa suñu tuddee Maam Mor Khoudia Sy defe naa mu yóbbaale njaboot gi yépp ñëw taxaw ci turu kilifa yépp tabarakallah
waa fédération Serigne Babacar Sy Serigne Aliou Diop teewal leen waa fédération Serigne Maodo Sy Serigne Cheikh Tall teewal leen union Seydi Jamil Serigne Ibrahim Touré teewal leen adna hadratu Tijaniya Serigne Lamine Dia teewal leen waa Koskas Serigne Malick Thiam teewal leen fédération coordination daayira Tijaan Serigne Ousmane Kébé teewal leen daayiratul mustarshidina wal mustarshidat Maodo Lo teewal leen daayiratul mutahabbina fillah Serigne Mor Diagne teewal leen rassemblement daayira Tijaan El Hadji Talla Seck teewal leen mouvement des jeunes Tijaan nag sous section bu Passoire bi ko organisé tabarakallah ñu nuyu leen ci seen turu président di Serigne Abdoulaye Faye tabarakallah jël la kaddu et wax yu rafet yi mu fi wax wante rek moom lu ne bu yéwéne faaw nu bàyyee loxo ya ko yàlla jaarale ba mu mën a nekk te sunu teewaay tey fii sunu ci sawaree di ci am yëpp yàlla ak jëmm ju baax ji toog Serigne Babacar Sy kan moo tax ndax dafay kilifa ci ñun di mag ci ñun moonte ci wàllu jëflante mu am ci xaal bu nu rafetlu te mooy dafay kilifa te laabir yàlla boole ñu ci mbokk waaye boole ñu itam ci taxawaayu daara ñu ciy faral di jokkoo di ci waxtaan di ci jokkalante tabarakallah loola la yàlla yéwénal ba lu mu dugg wala lu mu sumb ci wàllu daara te jàpp ni nu ñëw teew dana am lu mu servir bu nu ko waxee lu mu xat-xat-xat nu bëri ba mottali ko ci yéeneen kon nag ci turam lañu leen di sant ci turam lañu leen di nuyoo ci turam lañu leen di ñaanal tabarakallah suñu bokk yi jógee Kaffrine itam ñu ngi fi teew te Oustaz Babacar Ka Imam Babacar Ka jiite leen suñu mbokki daara itam di bokk di àndandoo ñun ci tarbiya bi ak service bi mu di El Hadji Dame Seck itam mu ngi fi ñu nuyu ko nuyu bokk yi baax yi fi teew yëpp tabarakallah ñi njëkk a jël kàddu defe naa li ñu wax bu nu ci yamoon yiwu guddi gi mëtale incha allah waaye xanaa rek nu jéem rek comme danoonu ñaanoon nekk nu def benn présentation rek ci wàllu daara xanaa ñu jotal ñaari baat suñu ca pare walla suñu ca noppee ñu delloo ko kàddu la cee mat a jubanti yëpp ci kattanu yàlla moom dana ko def incha allah
ñu sant ñëpp xam naa nag ku ne ak na nga mëne ndax dama dégg ñu ni dafa am daje bu am ca Tiwaawan ca jamono Cheikhul Xalifa radiyallahu taala anhu dégg naa gan ñu baax ñëpp teew ku ne nag la nga mëne ca bés ba def nga ko waaye sunu benn bàjjenu lawbe mu ñëw ci soxna Assu radiyallahu anha ni ko man de ndóox laa man man daal ndóox laa man Serigne Cheikh ni ko ndóoxal ni ñëpp de ndóoxal fu nit ñi demee aljanna nga dem aljanna su ko defee rek waare moom du sunu domaine xëy na léeg-léeg rek lëkkale xew-xew yi ak jikko yi ak ndénkaan yi lanu ca jekku léeg-léeg bu ko jataay laajeet te nu man ko def rek nu def ko xam nga adduna tànk yi muy doxe ci loxo yàlla la nekk dégg nga Seydina Omar radiyallahu taala anhu gis nga bi mu nelawee buuru Room empire romain dafa sukk oomam ci suuf wax ñaari baat ne ndam nekkul ci àdduna dëddu la nga dëddu ko ndama ngi ci àdduna sujjootal la nga dëddu ko te loolu la Omar ibn Khattab defoon moo tax ba mu ca pare daf ko ñaanal ci yoonu diine bi mu bokk jël loxo baaraam yi teg ko ci jëb teg ko ci dënd bi teg ko ci ñaari wetu loxo yi gis nga booba lu ñuy tëral ci àdduna bi bu ko l'islam bi cautionné wul loola du mën a wéy gis nga loolu toll nañu jamono ñi bokk ci diine Isa ibnu Maryam alayhi salaam luy dox ci àdduna bi ñoo koy doxal gis nga principe bu wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna n-naas boobu de sunu boroom li mu doxal ci kaw suuf yëpp ci principe boobu la ko teg wante nag dafa mel ni mu ngi soppiku parce que dañuy dund ci àdduna bu ñuy tuddee un monde multipolaire àdduna boo xamante ni kàttan yi ak man-man yi dafa séddaliko toll na jamono bu ñuy génn ci deuxième guerre mondiale bu ñu dox ci àdduna bi yëpp américains yi ñoo koy tere xëy na seen kàttan jeexagul sax wante chinois yi ñu ngi ñëw waaw ak doole ji leen yàlla jox ak xereñ ji leen yàlla jox ak discrétion bi yàlla def ci seen xel def ko ci seen culture taxul mu yam foofu indien yi gis nga leen ñoom itam ñu ngi taxaw coréen yi itam gis ngeen leen ñu ngi taxaw ñépp ngi taxaw wante ci biir loolu est-ce que kàddu l'islam ci biir loolu yëkkatiku na wala yëkkatikuwul xam nga li yéeme tey mooy réewu jullit li fiy dox la ca ëpp ci réewu tubaab yi dañ koy tërale
gis nga yàqu-yàqu yi am conflit yi am ci biir réewu jullit yi du ci biir li l'islam tëral la ñu koy saafara waaye la tubaab yi américains yi européens yi russe yi ñooñu daje dogaloo tëral ko wala Nations Unies lañ cay saafara foofu lañ koy saafara waaye duñu ko saafara ci cadre li l'islam tëral kooku nag war nañu seet lu ko sabab xam nga baatu leadership xam nga yàlla may la kilifteef boo xam ne benn sa xam-xam moo ko amee benn sa tëralin moo ko amee wala sa kàttan moo ko amee gis nga xeetu leadership boobu am na mu dajale na ci adduna bi waaye boo koy wërati ci réew julli gi doo ko gis wax leen ma benn kilifa ci réewu lislaam moo xam kilifa diine la moo xam kilifa politique la wala kilifa bu gàpp yenn xam-xam bu nga xamante ni nii lu mu wax wala mu tëral ko wala mu dogu ci dana am jeexital ci ni àdduna bi di doxee leadership boobu jullit yi amatu ko moo tax jaaxle bari ci biir moo tax ku mel ni Ahmad Shawqi waaye ko ci wax bu siiw mu wax ne ara tuufaana ahli l-baat yaqula wa ahli sharqi fasaadatuhum niyaama fa in lam yatina nuuhin bi fulkin ala l-islam wa sharq salaam mu ni mbënd tuufaan bu yéeme mu ngi ñëw jóge ci Gharb jëm ci Sharq mu ni leen na ko jaaxal na ña waroon a jóg takk seen dëgg di kilifa nee na ñooñu ñëpp ñu ngay nelaw maanaam esprit leadership ba ñu war a am ba défendre l'islam bi nee na nekkatul ci ñoom mu ni nag sunu yàlla yabalalul ku mel ni yonent yàlla Nuux mu ñëw sobi jullit yi naka Nuux ma jiitoon defoon ba sobe jaamu yàlla yi nee na loolu su amul nee na moom l'islam turwe fii nekk waaye cër baag taxawaay baag jom ja nee na orowaar kooku tabarakallah di benn problème ci problème yu jullit et beneen problème bi nekk ci ni dafa mel ni jullit yi tënku ci yeneen xalaat mu bàyyi ko ci tubaab yi bàyyi ko ci américain yi wala bàyyi ko ci chinois yi dafa mel ni loolu moo leen gënal nu wéyal doole bi nga xamante ni nii moom la ñu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léeg-léeg ñuy gëstu dañuy waxee ci waxin bu réel xam nga dollar américain boo ko ubbee lan la ñu bind ci digg ba mooy in God you trust mooy yàlla moom la ñu gëm waaye léegi am na jullit yu nga xamante ni ñoom bi ñu wax in God we trust in dollar we trust waaw dollar bi ñun bu ñuy am lu ñuy gëm dollar bi la ñuy gëm loolu moo tax Ahmad Shawqi wayaat ko la mu wax ni jaamu doj
ak xërëm kenn nañu ko daan defee ci Jamulaatal Uzza wa Manaata Saalisatul Uxraa de amatul waaye nee na am na beneen statut bu ñuy jaamu de ñu ne ko mooy ban mu ne almaalu mud kaana timthaalun yutaafu bihi wannaasu mudxiliqu ubbaadu timthaali waaw nee na am na ñoo xamante ni jaaluwutul Laatal Uzza de ak Manaat waaye nee na dollar bi daal la ñu samp mel ni mooy seen statut ñu di ko wër ni ñuy wër Safa ak Marwa wala ni ñuy wër Kaaba gi bopp pour wax la muy beneen réalité bu nga xamante ni lii dafa posé wu ci niveau jullit beneen problème mooy jullit yi xuloon l'islam moo leen gënal ñu sàmmonte ndénkaane ak dégle l'islam xam nga jullit yi lii seen xat-xat duñu seet ñoom en tant que croyant lan moo cay seen responsabilité waaye noonu l'islam bi rek lañ koy moomal noonu l'islam bi te dafa am lu ma mës a dénk Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy radiyallahu taala anhu wax ko ci waxtaan nee na ku dul jullit mënula gàllankoor l'islam waaye nee na jullit bu sàggan nag mën na gàllankoor l'islam te jàpp naa ni bari na lu ñu tawat léegi ci cadre l'islam càggante gi moom moo ko sabab loolu moo tax Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu waxoon bu xam boobu ne ndokk ba beneen diine ji wàccewul asamaan parce que nee na bu beneen diine wàcce woon asamaan dana wax ci jullit yi loo xam ne alquran waxu ko ci yahud yi waxu ko ci an-nasaara su ko defee foofu nag man moom laay faral di xuloo ba ci njaboot yi ci suñu kër booy bëggee waxtaanu xam-xam sax du leen intéressé waxtaanu fàttali héritage mag du leen intéressé waaye bunt ba ñuy yëga ni da ngay tàmbali xuloo wala yaa nga am ñooy gaaraan bunt yooyu la ñu sawar nga di ko waxee waaw te dégg ngeen la ñu wax ci Serigne Babacar Sy dégg naa dafa tudd ay turu nit wax ni bu ñu fi ñëwatee suba teel du leen kenn bàyyi ñu yegg si ci man parce que nete nañ ma naan sama café ñoo ko fii wax mooy ñi nga xam ni bu ñu teewee ci kanamu kilifa du ñu ko jotal lu dul ay yàqu-yàqu waaw du ñu ko jotal lu dul luy féewale du ñu ko jotal luy indi jeex a jaax ci moom waaw loolu moo tax moom Cheikhul Khalifa ci boppam mu wax ni njaboot yi daan nañu indil Maodo xibaar ma ne lii de bu ma ko bàyyee Maodo compte ci mën na indi yàqu-yàqu nee na damay jóg ma dem te nee na samay dem du ma dal fu taalibe nekk du ma dal kër taalibe ay wëllëral ay dem dal fa di lijjanti loolu ñu indil Maodo ndax ñu wér la wala déet waaw nee na di ko lijjanti ba am ci lu wér ma ñëw teg ko ci loxo ndax itam yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man lay bàyyi xel in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu waaw in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusiibu qawman bi jahaalatin tusbihu alaa maa fa'altum naadimin yàlla dafa wax yonent bi ni ko bul def xibaar buñ la indil rek nga sukkandiku ci géej bi suuf si bi ndax ñi la ko jox matal nañu wala matal parce que mënu ko soo ci sukkandikoo te wéeru soo tëralee rek jot amul kenn ku yàlla may nga sukkandiku ci lu wér tëral mu baax
ba tax di settantal rek waaw di settantal rek di vérifier waaye njaboot gi am na ci ñoo xam ne bëgguñu loolu waaw moo tax du ñu la article bu ñu la jox ci presse kuy wax safaan dañu lay indi te bëgg yow itam nga tontu ca moo tax njaboot bu ma ko wax man ko yow mi bëri ba indi article bi xanaa mën ngaa bëri yow itam ba def yi te tontu ca parce que man itam lii du ma teree doxi sama soxla te Serigne Cheikh Tidiane Sy daf ñu ca daan wax léeg-léeg am lu ñu bind ci journal nga ñëw di ci wax ak moom mu ne parlons de son de l'arrêt ñun la ñu bëgg a xam ndax kon ñu bëgg a jëme yitteem lañu wala yitteelu ko rek waaw waaye balaa ñu toog weer wala ñu toog ñaari weer rek nga yëg ni la mu ca doon wax yëpp pour commencer la liste lu mel ni nag suñu demee ba l'islam toll fu mel ni il faut que ñu seet yan buntu la ñuy war a jaar pour jàngalaat jullit yi li ñu moom est-ce que dañuy delluwaat ci charia bi rek ñi ñu ko waxe wala yeneen buntu yéwén yu mën a tax ñu gën a jege seen borom gën a jege loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na wala amul parce que bu dee charia ba léegi ñu ngi ci waaye gis nga werante yu ni mu toll parce que charia dafa mel ni ñi ko déggul ñoo ko bëgg a doxal ndax suñu demee ba charia ci benn mantiq rek la ñu koy atte xalaal wa xaraam yajuuz laa yajuuz bu dee balance su charia ci mandarga yooyu rek la ñu ko nar a atte ku yëbbu dem fa ñu tege jaas ya di fa góor bopp ya nga dem ak bopp yëpp man leen góor ku ko mën a ci matale ku ko mën a ci matale moo tax ñu ne la faw ñu seetaat yéen buntu dañu koy wéyalee parce que simple xam nga dañuy waxtaan fan yii ci benn aaya wasta'iinu bis-sabri was-salaati fa innahaa lakabiiratun illaa alal xaashi'iin xam nga dañu jàpp ni loolu su ko yàlla waxee dafa bëgg a wax ni julli dafa diis mais julli diisu dafa exigeant rek mooy tey koo wax service militaire wala service militaire dafa metti mais service militaire metti moom la muy wéyal dafa am lu ko laaj li armée di défendre ci réew ku yam ci service militaire ni dafa diis rek boobu xamuloo luy responsabilité armée waaye soo ko xamee te tollu ci daa waa def sa bopp bu buñ nga ne armée taxaw na rek nga dem dugg ci waaye julli itam boobu exigence la am te taxul mu yomboon ndax tey exigence boobu bu ñu ko saxalee xam nga dara laaj képp ku taxaw balaa nga kàbbar mu wóor ni la ci biir julli gi loo ci jur daa ko ci mën a defar tey ma laaj leen fii ci Sénégal wala feneen est-ce que mën ngeen ma wax téeméeri nit yoo dajale fukk yi ci mën a matal bu ñu juumee ci biir julli ñu defar ko
est-ce que mën na nekk téeméer yu ne ngeen génneel ma ci fukk rek yoo xam ne suñu juumee ci seen biir julli ñu daara ko. ba ca dese ci taxawati waylun lil musallin alladina hum an salatihim sahun alladina hum yuraun wa yamnauna al-maun. xam nga yàlla nee na képp kuy julli te yóbbuma ci yow sansu di def lu baax di taxawu ku ko soxla di dimbale ku néew doole ku ñu ni néegam baa ngay jàng ñun nga daw bokk ci ñi koy jubbal ci mu taxaw. yàlla nee na ku ma yëgul ci yow xaal boobu nee na del jiitu ca jàkka ja waxtu bañ la raw nee na mënu ma compter ci julli googu. li ma wax ci ñaaw dollar bi sax dañoo am suñu benn maam ca daara ja dafay kàbbar ba ñëpp xam ne mu ngi julli waaye dañuy jékki seen ko mu ubbi nafa gi mu denc xaalisam di wàññi la mu ca denc. bu ñu ko nee maam loolu kenn du ko def mu ne damay seet ndax ñu jël nañ ko wala jëluñu ko rek pour wax la simple tout noonu ak suñu mbokk daara ba parce que fay leen ko dafa jot ñëw ni ko dangay fay lépp mu ni moom doxandéem la ci caawal te bariwul doole mënul fay lépp ñu convoqué ko gendarmerie bu ñëwee benn gendarme te comme gendarme bi taalibe la ci kër ga bu ñëwee rek ne ko yow daal mën nga sa morom yu góor yëpp di def yi te dafay leen ko yow ngay bañ a fay leen waaye dafa jékki rek téye ci lupp tànk bi rek lem ba góor nga xamatul ndax courant lañ koy maas wala lu xew rek mu dolli ca lax ba ca des di ko ren jéggal nañ la waaye déwén boo fi fayul leen ko rek ba nga xam waaye dañuy ruuy rek mu tàggoo dem seen dëkk dem fa ñëkkati wuti na tool dem defar ba tool ba baax bay jot ñu wuti ji def ca lawaar yëpp ba ñu jaayee gerte mu am lu tane waxuma la mu am lu mu fayal lemp sax waaye mu jënd yére yu rafet tabarakallah ba boole ca kaala ne waaye naka na ñëw ci gaaru ceer bi nag ñu gis ko sañse bu rafet bi te takkusaan bi dugg suñu ko waaye kaay nga jiite ñu waaye bala ngaa dem tabarakallah te nee na man su ma amee lu tane rek damay sawar ci jiite julli waaye nee na naka la ñu may li xamal ma kàbbar waaye nee na ñu ma kàbbaree ba jàng Faatiha teg ci saar di sëgg rek mel ni li ci poos bi dafa woyof nee na ma làmb rek gis sama loxo sarali yëkkati la ma dencoon sàcc nañ ko waaye dafa jékki rek wëlbati ko jàlloon ñi mu doon jiite sëlmalul sax jàlleeg ñoom leen jiite di leen man te bu ma yegg Tiwaawan rek mu dagg sama lu bon ba nit ñi defe ni dafa am lu ko dal sax waaye ndeysaan mu wax li ko dab nag nit ñi yërëm ko ku ne génne loo am jox ko ku ne génne loo am jox ko ba dajaleen ko lu ëpp sax la ko defoon sa poche mu gestu ni nañ ma ni xamal rek ba jiite pour wax la ne la loolu itam réalité nit ñi ku ci banque bu jullee nga xam ko ci moom xam nga man damay wax ni Sénégalais ñett rek a leen mën a yar xiif banque wala feebar Sénégal mën nañoo am jikko bu ne waaye bu nu xiifee daañu yaru bu ñu banqué daanu yaru bu ñu feebaree daanu yaru waaw wax la yooyu yëpp ay irréalité la nu bàyyi ci xel tabarakallah am na ci yoo xam ne itam boo ko delloo ci
discipline yi jiitu rek daa gis sa voix waaw boo ko delloo ci discipline yi jiitu rek daa gis sa voix waaw te noonu imam Busiri andi ci kaannahum fi duhuril xayli nabdurban la shiddatil xar wala min shiddatil xuzur tabaarakallah tabaarakallah dëgëraay baa conviction ba xamaa xamoon ne ngëm mooy tax a sottal xare waaye am fas wu taaru rek sottalul xare moo tax ba léegi stratégie dañuy gëstu ñaar bu njëkk bi mooy lu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am armée yi ëpp doole ci armée adduna bi te mosul ubbi caserne maanaam fu ñuy waajale soldat kooku dañu wax ni ko Adolf Hitler wax na ni loolu ci lu ko gënoon a jaaxal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu ci la bokk bi ci des itam ñi daan xare ci turam fas ñu daan yéeg daawul am teg ni ko imam Busiri indi te ñooy mujj daaneel ñi yéeg ci fas yi nga xam ne dañoo amal teg ñu ni la leen téye ca kaw seen ngëm ak seen togg ci seen borom moo leen ko may su ko defee nu xëy na delloo si façon ñooñu rek wante damay faral di wax l'islam ci ñaari côté rek lañ koy jànge benn nga jànge ko ci côté sira mu indi la histoire yonent yi indi la ku ci ne lan nga digaloon sa njaboot ñu def ko waaye xam nga sira dafa am fu mu yam xam nga sira tamam dafa limité te toujours dafa am lu may faral di wax ci jullit yi damay wax ne sooy topp seen jaar-jaar ak surtout seen topp li yàlla digle la ca àllama bil qalam yëpp jullit yi dégg nañu ko waaye la ca àllama al insaana maa lam ya'lam nag foofu la seeni effort des te nettali naa ko bër ci démb ci Diofior ci lu Serigne Cheikh Tidiane Sy nettali ci tukki bu mu mas a tukki benn kilifa diine dégg fa turam di def yitte ba jokkoo moom téléphone waaye Serigne bi nee na bi téléphone bi sonné dama yëkkati ma ni ko allo mu ni ma man day xaw naa am déception man ni may dégg sa tur ñu ma koy wax ci xam-xam ak diine ma jot la ci téléphone dégguma salaamaaleykum dégguma bismillahi rahmaani rahim xanaa allo sëñ Cheikh ne ko waaw ci kaw jullit yi defar téléphone ci kaw jullit yi defar téléphone mun ko waaye 1 milliard de musulmans mënu ko te la ñuy dundee jàmbur moo leen koy jaay waaye ñoom mënuñu koo def mën ko 1 milliard de musulmans te ba léegi welo jullit defaral te li ma posé ci njàlbeen waxtaan conséquences yi moo ko indi parce que ku mënul defar welo mënoo defar téléphone mais mënoo assurer leadership ci doxu adduna bi loolu mënu la nekk su ko defee yooyu yëpp ñu bàyyi ci xel. ngeen baal ma mbokk mi ndax thème bi moo xaw a universitaire daal mu am ñaari baat yu mu wax ma bëgg rek mu leeral ñu ci bu njëkk bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na armée te amul caserne léegi lu taxoon armée boobu di gagné
bu ñaareel bi mooy jullit ñi mënuñoo defar puso pourquoi pas. xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am yu feeñ ci biir jihaatam sax dafa yéeme. xam nga wax nañ ni toog nañ jamono di waajal jihaad ni tuuti Seydina Omar dugg si ànd ak doom ji Abdullah mu ni yonent bi nee na dafa bëgg a dem ci jihaad ci yonent bi ni ko ñaata at la am mu wàññi matul ko juróom yonent bi ni ko defal léegi xam nga ku amul fukki at ak juróom kooku nu ñu lay formé ba ngay dem ci jihaad mënul nekk mais doogu bi mu ngi ci moom yonent bi ni dafa tuuti mënul la dem mu jooy ko jooy yu métti ñu toog ba yeneen jamono jihaad taxaw mu ni bàyyi bi damay dem ci jihaad si naa war nga doot ko ni ko ci kanamu sang wax ko la mu ko waxoon ci lu nekk ba yonent bi ni ko ñaataat dem mun ko fukk at ak juróom mu ni ko góor la dañ ko bàyyi mu dem ndax lu mu jooyoon ci bu njëkk ba mu dabaatal ko ci bi jihaad booba seen xol xëy na nag stratégie bu ñuy bokk daan na am mais jullit yi seen stratégie ci wàllu jihaad c'était très limité xam nga lu tax Uhud Xaalid baatal leen parce que dafa xam ne seen stratégie mu du maye victoire xam nga bi ñu koy def Xaalid dafa wut réserve moom wut réserve dem làqatu ca gannaaw montagne déggoog chef jullit yi nga xam ne ñoo yore armée bi ci terrain bi yéeféer yi seen chef yu yore yu diriger xeex mun leen su ngeen demee ba songoo bi yàgg jullit yi rek mel leen ni da ngeen a néew doole ngeen daw parce que boobu jullit yi li ñuy waxee stratégie vol d'oiseau la ñu amee comme stratégie mooy picc bu benn dawee rek yëpp bu benn naawee yëpp daaw topp ci jullit yi seen xare loolu moo ci gënoon a fës stratégie vol d'oiseau moo tax Xaalid wax ñi amee armée yéeféer yi ni leen suñu demee ba songoo bi yàgg rek wane leen ginnaaw mel ni da ngeen di taw et pourtant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ruuxam yëg na ko parce que dafa posté ay observateur ci kaw montagne bi ni leen yéen lu mën ci xaw bu leen bouger resté leen ko waaye bis nga bi nit ñi yéeféer yi dawee soldats yi topp ci ñoom te li tax ñu topp ci ñoom pour la ñu amee ci ay alal ak yi ñu mën ko nangu rek moo tax butin de guerre te ñi ci kaw itam sa sang bi ni leen woon bu leen bouger ñoom itam suñu toogee foofu duñu am lu ñu yóbbu ci seen kër yi ñoom itam ñu wàcc montagne ba dem songu topp ci riir ba et Khalid est venu ak stratégie de prudence en douche mooy def leen dogalee gannaaw ña doon daw wëlbatiku defaat leen fas moo tax mag ñi l'islam bi ñàkk yëpp ci xare boobu lañ leen waaw parce que pour nit yi loolu doon seen point fort parce que dañu doon yéene rek ñëw bi ci des li ñu nekk li ci benn xare bu ñuy dem ñu jékki benn silmaxa ñëw ni dafa bëgg a dem ci xare yan ci nga xool ko ak jaaxle ñu ko waaw xare li dafa laaj lii dafa laaj lii day sax mu sëgg wayante mu sëgg ne sant bi kon bàyyi na mu téye drapeau bi bàyyi leen ba ma téye drapeau bi waaw du wàdd bu soobee yàlla loolu ci fait yu dominant la ci
côté wàllu xare ak wàllu jihaad li ci lislaam bi te julli doon lañ daje ils avaient amoon nañu ay kilifa yu nekk ay chef de guerre mais daawuñu leen yóbbu ci caserne di leen waajal pour ñu dem xare ji. deuxièmement loolu ñu wax ci ni mais jullit puso bu ñu ko defaree itam ci jàmbur yi lañ ko jëlee jullit yi suñu amee usine puso ñu ñoo ko samp ci jàmbur yi la ñu ko jëlee te kooku ñun waxtaan nañ ci suñu biir xawlan technologie yi tax adduna bi di yokku yëpp benn rek la ci jullit yi jeg muy technologie nucléaire technologie yi ñu wax ni mooy tax adduna bi di yokku yëpp benn rek la ci jullit yi yokku mooy technologie nucléaire te benn puissance lañ ci am muy Pakistan te Pakistan la tax mu nekk puissance nucléaire c'est parce que Inde daf ko am te Inde mooy noonu Pakistan kon nag ñoom itam daañu bëri ba wut nekk puissance nucléaire ba mu si génne Iran moo koy jël fi mu toll waaye gis ngeen ni mu ko nar kopp gis ngeen ni ñu ko nar képp ba tax na kon tabarakallah il faut que jullit yi gën a xereñ waaw parce que ñiy def étude ci wàllu géopolitique wax nañ ne ba ci pétrole bi arab yi am bu ñu ca defoon la war dëgg kon nii adduna bi doxe dana bari yu ci soppi ko waaye benn ko defee ni xale bu ndaw boo amee alal di foye noonu lañ ko foye di jënd ay bateau di jënd ay avion privé di tabax ay château di dem di passé seen vacances yi ci réew tubaab yi di ko passé ci casino yi arab yi ñooy dem ci casino yi yàq fa $1 million ci benn guddi yii moo nekk gàllankooru ngant yi nga xam ni jullit yi am nañ ko est-ce que mën nañ ko damaatal man jàpp naa ni problème leadership boobu ma posé ci njaal boobu waxtaan suñu ko réglé wul dana jafe de parce que cas bi ma ciy xul jamono yi yëpp mooy kaawu Palestine parce que man li xew Palestine jamono yi suma xol attanu ko daal suma xol attanu ko te dafa mel ni rek jaambur yee ci nar a wax waaye jullit yi gis nga de amu ci benn attitude buy wane ni dañoo dogu ci fas yéene saafara problème su ko defee loolu itam tabarakallah nu bàyyi ci xel xam nga nag wax naa sànq ni l'islam benn nga jàngee ko ci côté siira muy jaar-jaar yonent ci ak ni ñu fi tëral bàyyee ko wala nga jàngee ko ci côté silsila te mooy ñi moome gannaaw yonent ci bi sallallahu alayhi wa sallam te xam nga silsila xëy na du côté bu ñëpp jekk mën ci wax mais silsila am fu mu yàq silsila amul fu mu yàq moo tax da ngay dégg bu ci yàlla may juróomi siècle wala lu ko ëpp nga gis li mu fi bàyyi woon nit ñi borom yitte yi liggéey ci baatin di ca liggéey di ca feeñal ay njariñ wax naa ko sànq bi ñu ñëw ci oto bi ma ni daal Seydina Ali radiyallahu taala anhu jullit yi amuñu fayam waxuma la ci cadre xikma li mu réglé mais dafa indi benn paradigme kooku fu jullit yi defaroo baax boobu la ñu defaroo waaye fu jullit yi sànko itam ban boobu leen sànk mooy li mu wax kalimatul haqq urida biha al-baatil kooku xaw ma jalit ci boobu fu ku ko yàlla nampale daal te ba mu ko waxee ba léegi ci
mandarga yi indi xew-xewu adduna bi ci la bokk maanaam ak lu mënti ñëw soo jëlee baatam boobu rek boo ko ci bugalee am loo ci mën a dégg moo tax jullee nag foo ñu góorgóorlu tuuti amaat leadership xëy na nag mënuma doog leen ci cadre silsile mën na leen ko may mais am na lu mu leen mën a may ñu dabaatal ko loolu moo tax ma wax Ousmane Ndiaye ni ko il faut que bu ñuy ñëw foofu nu seet est-ce que méthode bi charia andi jaare ci li siira andi ci dañuy wéy wala dañuy indi beneen formule inspiré wu ci wàllu silsila pour wéyal loolu ma ne ko man li ma gëm mooy waare ku ko def sa méthode ba yóbbu nga wuti yàq ak jaasi dem fa ñu daggee bopp ya nga taxaw fa ma ne ko kon laa biire rek ci la ñu mën a jaar ba dabaatal ndaw ñi te dama dégg ñu ni Cheikh Al Khalifa radiyallahu taala anhu dafa naa wax naa ko ci seen avant première dafa am ay xale yu daan ñëw ca kër gi te ñii ba ñu dugg si dañu fay seen cigarette ci buntu kër dugg si ñii ba muy ñëw seen saak yi boo ko ubbee daa ca fekk butéel bi te ci këram la ñu daan ñëw te ku leen firnaal mu tëbëskee la ñuy ñëw di leen di guitare banjo yi ne di ko fa woy ci biir kër ga waaye da ngay jékki rek gis ci ndaw bu ñaan ne dama bëgg a gis góor gi bu ñëwee toog ak moom rek dafa góor gi te boo ma ñaanaloon dama bëgg a bàyyi bant bi la ñaanal ma bàyyi bant bi góor gi ne bu ko yàlla dogalee rek d'accord wala nga jékki gis ku ñëw ni ko góor gi man de damay jëfandikoo butéel bi ñaanal yàlla mu sutur dama bëgg a bàyyi butéel bi ñaanal ma ci yàlla mu ko bu ko yàlla dogalee rek daa ko bàyyi waaye da ngay jékki gis leen rek bu nit lay jëm ci jumaa ja ñu ànd ak ñoom nga dem ba yëg ni tabarakallah xadratul jumaa du leen rëcc wasifa du leen rëcc te boo leen laajee masalan am na luñ ca mën a tontu moo tax nañuy laabiire bi ci des itam jamono ñi mu bindoo kan moo ko mën a firi yàqu-yàqu yu bari yi ku ko mën firi li ko sabab parce que le sëñ Babacar waxoon ca baytan arab wolofal ba wa inna abqaakum xayrun min azwaadikum wa inna abqaakum xayrun min azwaadikum te nee na ñuul leen ak bu dañu yàlla di xam solo ya adduna nii mandarga yooyu xew léegi bu nu wutul nunu laabiire ndaw bi dina poser problème bi ci des li imam Busiri waxoon ne xaw ma dana nu yegg ci jamono lu jumaa yi gën a bari pas-pas yi di gën di rës yuhaddamu imaanan wa tubnaa masaajid xam nga yooyu su ko mag ñi waxee jamono di indi ay tegtal ñu commencé di ci teg bët il faut que ñu trouver beneen formule pour ñu récupérer xale yi waaw laabiire gi nag gisuma ci formule bi bu ëpp li ci Seydi Hadj Malick indi te mooy fexe ba xale yi ñu dimbalee leen ba seen safaan du yóbbu seen yiw seen safaan du lekk seen yiw ndax damay waxtaan ak Serigne Cheikh ma koy laaj mbiru conflit bi doxoon ci mbiru al Abaadila ak Hajjaaj ibnu Yusuf mu ne ma jeexitalu conflit Muawiya la ak Seydina Ali mais mu ne ma Habib moom ma kaawu Hajjaaj mu yéeme de moom
tënk Cheikh moo xam mu ni ma gis nga torture li ñu wax torture di mettital nit ci police di ko mettital ba wax loo ko lu mu deful ndax ñu mën ko sukkandiku condamné ko mu ne ma Hajjaaj moo ko sos ci police l'islam te dafa bari woon fitna parce que daxanaa al abaadi la ñu tiit xam ni bu jotee ci ñoom duñ ko fekkee ñu daw làqu ca Kaaba ga mais catapulte la jël toj Kaaba daf ko màpp catapulte la jël dafa màpp Kaaba ga bañ ko waxee lu tax nga def ko mu ni Kaaba ga muccukaay la waaye du rawukaay waaw mu ni Kaaba ga muccukaay la waaye du rawukaay mais mu ni ma mel waxuma la te sew la Kaaba ga du rawukaay waaye muccukaay la waaw ndax ko jéemal akkat yi waaw mais mu ni ma li ci gën a yéeme tomb bi ñu sos ci alxuruful abjadiya ba ko ni yombal jàng alquran man ma Hajjaaj moo ko sos man ma waaye Habib yiw wa nekk na safaan bi mun ma yiw bi nekk na safaan bi mun ma parce que torture bi mu ni réew jullit bi mën nañ def nga xam ni lii rafetul jekkul ci fu mu séddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu arrêté ko mun ma waaye tomb yooyu mu sos mun ma ba àdduna tukki doomu jullit di ko soxle ko di jàng alquran mun ma kon nag yiw wi lekk ba addunay tukki yiw weeyu man safaan bi mais maa ngi nag aussi doomu jullit yi noonu rek lañ leen mën a dabaatee mooy fexe ba seen safaan ba lay ëpp seen yiw waaye ñu fexe ba seen yiw di mën seen safaan moo tax xam nga Seydi Hadj Malick loolu rek la na ko asamaanee ci ni mu ko indee ci bi muy diglee xawma naka la ko indeeti waaye ci ñetti abyaat ya xawma wa inda masalati fi lqabri la faraqi lima xtaraftu dunuban xasbi allah wa indama nusiba almizanu maadilatan narju nabiya alhuda qul xasbi allah الله حسبي إلى مد الصراط على متن جهنم مدا حسبي الله xam nga man j'ai compris pourquoi Maodo waxoon ni réew mënu koy jàng fitna du fa am te luy suturaal góor du ko jot te daf ko expérimenté nu mu ko expérimenté dafa wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñu wattu niinaayu bàmmeel di wax ni bu leen di niinal seen bàmmeel Maodo ni mais problème boobu man rek la naa ko mooy dinaa fexe ba bu may dem xasaraat doom soxla ci man ci biir bàmmeel moo tax gis nga dafa xëy di def régime di def diététique régime diététique atum yàlla pratiquement li dugg ci biiram bariwul ba mu xëy bis boo góor gi mu sàññal ni ko dooma làmbal sama përe góor gi mu sàññal buggal përe nga nee na baaraam yi daje mu ne ko ah góor gi samay baaraam daje ne ma wax kon nag dem ba mel jot naa parce que di ñëw tuuti lool war na man Malick bu may dellu ba tuuti lool ah moo tax keroog ba ñu koy denc mag ñu ko tiim ñëpp seen xol supporté wu ko mu mel ni niir bu ndaw bu ñuy dugalaat biir ba mel sunu sang bopp bi sunu sëriñu bopp bi sëriñ Cheikh Tidiane si keroog ba ñu koy denc boobu xaal la ñëpp amee kenn mënul dee yaram yi parce que dara newutul ci moom xale yu ndaw yi téye ko jagatee rek jagatee waaw ba dugal ko ci biir pax mi wallaay non
dajale yëpp ba tax benn wëllëre nett dina ma ci nee na ma dama xëy ca ëllëg sa dem di ko ziyaara ànd ak sama doom mu ni ma Sëriñ Cheikh lañu denc fii ci biir ñeer yeeg salaan yeeg cet endroit de nulle part fii la ñu denc Sëriñ Cheikh nee na ma waaye moo ko dénkaane te denc na suuf si ko lew yow la ko xam kay mën nañ ko fa denc waaye tabarakallah du ñu ñaangee xëy di ziyaare ñii di gont di ziyaare ñii di dem ko di ziyaare pour wax la kooku mooy bu njëkk bi deuxièmement li Maodo wax ni man maa leen dinaa fexe ba bu ñuy teg balance di natt sama yiw ak sama safaan man maa leen dinaa fexe ba sama yiw ak sama safaan je crois que pari boobu il faut que ñu dimbalante ci suñu biir ba kuy dem nga wóolu ni boo demee itam ñàkkul safaan a ngi fi waaye du yóbbu sa yiw ñetteel ba nag la wax ni nañu ma ñaanal jéggi siraat yomb ma te comme tudd na ñaan nag mag ñi ne nañ solution am na ci ndax itam salli alayhim salli alayhim inna salawat sakanun lahum xoolal yonent bi ni mu inquiété woo ci ñi ñu yóbbu safara ci choc yi gën a rëy ci ñi ko dal ci la ko parce que bi ko yàlla wanee ñu ko ñi ëpp te ma leen di parqué choc la def ci moom mais suñ borom bi ko mais am ma loo ci moom mooy de leen ñaanal ak sa ñaan mën na dolli dal ku ne te yàlla nee na jax ruux bu dal rek xam naa moo koy dimbali waaw su ko defee ñu delloo si buntu yooyu waaw man ci laa ëppee yaakaar te maa ngi koy nettali sama mbokki daara yi ci sama benn wëllëre bu jigéen mais ñaan bu ñuy ñaan ci tarixa mokkal na ko te bi mu koy bind ci caractère latin la ko doon bind ni ñuy binde français la ko doon bind mais def ma songu rek bu ma paree mu dama tax man damaa bindal ñaan sàngam est-ce que man damaa dimbale ci ñaan sàngam ma di ko dimbale muy tari di mokkal ba xëy tabarakallah léegi boo ko gisee mu yor kur sa xel dafay daal boo ko gisee waa jaamu yàlla jot mu jëm sa xel dafay daal waaw te ñàkkul miin na Ndakaaru miin na dugg ak génn waaye rek léegi yàlla suturaal la ko ba yëpp xam-xam fay lépp ci côté il faut que nag loolu la ñu mën a demantale xale yi waaw ñoom itam ñu parce que dañu wax ni damaatal ki ko def mooy kii réccu waaw ki damaatal mooy kii réccu te fi àdduna toll ndax dama dégg moom Serigne Cheikh Amady ki juum ci suba ñàkkul mën na damaatal balaa yor la ki juum ci yoor ñàkkul mën na damaatal balaa tisbaar ki juum ci tisbaar ñàkkul mën na damaatal balaa takkusaan mais ki juum takkusaanu suuf lëndëmu timis sa taxaw ci kanam te mag ñëpp nee na li ñu gën a ragal mooy lëndëmu timis parce que dafay yàgg lëndëmu fajar yàggu loo teg rek jékki gis asamaan su commencé xaar waaye lëndëmu timis ci la yey yëpp di génn min sharri waswasil xannaas min sharri ma xalaq min sharri hasidin idaa waqab wa min sharri naffaasaati fil uqad wa min sharri haasidin idaa hasad liggéey yooyu yëpp lëndëm timis lay tàmbali moo tax mag ñi jaamu yàlla rek la ñu xalaat waxtu parce que xam ne yii ëpp yëpp jóg na ku jiw takku sànni suuf nag waaye boo nga jéem a taxañ rek
doo mën a am ci diggante bi nga def ko waaye bu dee dañ la bëgg a delloo si waat ne la kaay nga jàngaat sa julli gi ba mu mat kaay nga jàngaat loolu defe naa danañu ko bëgg a wutal safara mu tëj ko defee ñu dimbale njaboot yi rek laabiire leen laabiire nag la ma déggoon Sëriñ Babacar Si wax ko nee na bokkul ak yedde nee na laabiire ak yedde du benn parce que nee na yedde ku amul jikko moo koy def waaye nee na àndul ak ñaar yedde nit ba noppi dem di ko netti nee na bàkkaaru ku jëw góor lañ lay bindal nee na di ko yedde ba noppi wut ku koy seene nag nee na bàkkaaru ku jëw góor lañ lay bindal waaw moo tax mu ni laabiire bokkul ak yedde waaw su ko defee comme ñu jéem a seet parce que l'islam bi pour nga dimbale ko dañu soxla réinventé ay yoon waaw dañuy soxla ñu wutaat ay yoon mais bu ñu ko delloo ci méttitu sew-sewu jaasire te dégg nga li Sëriñ Aliou Guèye daan wax mu ne ba ñu demee ba lekki métti tàggal nee na solution am na oto bu ko sëriñ bi ma saan wax lekk addiye daganul bu ma ko may bu ma ko lekkul lu may lekk depuis maa juróom-ñaari at ba léegi addiye lay dunde ma ko lekkul lu may lekk su ko nee seen mbubb yi ngeen sol du mbubbu lislaam mbubbu ceddoon nee na mu ko bu ko sol lu ñuy sol man damaa ndaw ba léegi fuux yaa la ci des lay sol bu ma ko sol lay sol pexe amul parce que loolu bu dee dañu dem ba nga doon borom kër nekk màggal sa biir kër ñu ñëw fekk la fa naan la summi la ngay sol bëgg la wutal la nekk kooku itam saafara bu jur jàngoro lay mujj doon rek saafara bu jur jàngoro lay mujj doon su ko defee élément yooyu dañu waxoon bu ñëwee ñu partagé ko rek li tax nag nu gëm ko jàpp ni buntu silsila bi mën nañu wan yoon dafa am yu ci Seydi El Hadji Malick waxoon parce que dafa wax ni li tax ñuy jël yonent bi di ko defee référence sallallahu alayhi wa sallam parce que nee na yàlla daf ko taggee ci buntu yu nga xamante ni mosu ko taggee jaam te gannaawam taggeewatu ko jaam baatu inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi xam nga kooku kenn xamul boobu cër la ko yàlla joxe yàlla rek moo ko xam baatu wa rafa'na laka dhikrak kooku itam nan la ko la yàlla defalee yàlla rek moom moo ko xam wallahi wa innaka la ala xuluqin azim nan la ko yàlla yare ba jox ko jikko yu mët yooyu tabarakallah yàlla moo ko xam wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda Maodo nee na xeetu tagg yii yàlla tagg yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na te cëre taggu cër ya te dangay dégg ay xew-xew daf lay wan ni la solution baa ngi foofu xam nga dañu wax ni Imam Ghazali dafa jékki mu yëg ni mënul supporter ñu tudd ko kilifa bu am xam-xam wala kilifa bu am may xolam nee na xolam du ko supporter bu ñu ko nee diw de borom xam-xam la xolam du ko supporter bu ñu ko nee diw borom may la xolam du ko supporter ñu jékki nag wéet wax ak bopp moom Imam Ghazali ni kon nag dama feebar mu ni kon nag naa seet bunt yu ma mën a fajoo mu dem ubbi la mu jàngoon ci fiqoon téere ya mu jàngoon yëpp mu revisité ko pour seet bunt bu mu
mën a dabaatale mbir mi gisu ko mu delluwaat ci nabariya théorie yi ci dellu ci psychologie yi ci dellu ci ilmu tarbiya yooyu yëpp mu revisité waat ko moom Imam Ghazali pour defe ni dana ci solution ci problème yi taxul mu saafara mu ni nag je dois me confier naa wax ku ma war a waxal seet benn bokku taalibeen bu discret mu téye ko problème kooku ni ko mais loolu bu ci solution di am yonent bi rek moo ko mën a feeñal ay loolu nit mënu ko feeñal yonent bi rek moo mën a faj lu mel nii man ko xanaa luy def tawassul rek ba mu wane ci bunt nee na mbokk ma wéet benn guddi la def yonent bi feeñe ko kénnal ko xaayal maa kunta tadri mal kitaabu wala iimaan walaakin ja'alnaahu nuuran nahdii bihi man nashaa walaakin ja'alnaahu nuuran ci la ñu seet rek benn dose bu équilibré loolu la ñu wax ni loolu lañ ko faje te loolu sama nijaay bopp bi dama bàyyi ma tere foofu parce que mag léeg-léeg ñu tawat ci ndaw ñu jàpp ni solution amul ci buntu yooyu lañ koy saafara xam nga Xaadi Abdourahmane ñëw na Tiwaawan seet ci Cheikhul Khalifa ni mu toogee ci néeg bi ma góor gi Ahmad Yahya seen Cheikh nee na ma ñetteel leen sëriñ Muniru dugg fi ñu ñeenteel leen am ku dugg si ni leen man de sunu waajur def mu xiirtal ci kujjeeg ci sunu famille ba ñun ñëpp dañuy wujjee mënoo bëggoon na ku ma ci ñaanal ma demee ne ay xaatim la ñu koy bindale mais Xaadi Abdourahmane ni ko est-ce que mën nga di jàng suuratu Yuusuf est-ce que mën nga di jàng suuratu Yuusuf na ko dee ko jàng te bañ di ko bàyyi te di bëre xissa bi li ci aju nga koy faral di dégg tuuti mën ko soo ko bàyyiwul bis da nga xëy nga génn ci kutte man gis naa ni solution dabaatal yi ci buntu yooyu lañu ko war a rechercher parce que itam li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci alquran wax ni boo ko bëggee dégg il faut que nga xam li ci dellu ci al-zahiriya il faut que nga xam li ci dellu ci al-batiniya mais il faut que nga xam li ci dellu ci batinul batiniya waaw il faut que nga xam ko moo tax nañu jéem a dimbale njaboot gi ñu dabaatal am na ci loo xam ne ci cadre jikko yi mën na nekk mais am na ci yoo xamante ni itam nag am na formule yu leen mën a dimbale loolu soo demee ci tubaab yi psychologue yi am na ñu ñuy doxal yu mel noonu nga dem ci psychanalyste yi am na yu ñuy doxal yu mel noonu waaw te gis nga la ca Ibrahima Rayahi wax ni mu ni formule yooyu développé nañ ko ba am na ci yoo xamante ni benn bi réalisé ko rek bu ko la àdduna moo tax gis nga ci xew-xew Alfil déedéet xew-xew Alfil la bi Abraha décidé ni dafay màbb Kaaba gi te yàlla wax malaayika yi ñu dogale ko ba ñuy jóg ñoom malaayika yi ay armes de destruction massive la ñu jël ay gànnaar yoo xamante ni fu mu dal kenn dootul xam ndax foofu max naa nekk wala max la nekk te yàlla ni leen mais loolu bu ngeen ko defee sax alxus dafay mujj disparaître lu leen mais lii ñu soxla ay opération chirurgicale la opération chirurgicale la
da ngeen di wuti ay drone muy tayran ababil ay drone su ko defee ñi nar a yàq ku ci xeer dal sa kaw rek nga teral leen waaye su ngeen ko defee opération destruction massive kooku kaaba bi sax lay jaaree la ko wër pour wax la formule yi ñu ngi fi c'est yii boo inspiré woo ci en gis ko lii boo inspiré woo ci li mag ñi di jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga gis ko lii ci ñu sukkandiku ci cadre silsila di ci liggéey li nga ko mel ni Cheikh El Hadj Omar radiyallahu taala a tax bi ñu naan indi nañu jaasi ji ma ni nañu fexe ba indi téere yi parce que ñun téere yi nii moo ñu ëppal njëriñ moo tax bi ma déggee bëri ki démb benn nit lancé idée bi ci presse bi ma ne kii nag li muy wax jaar na nit ñu commencé di ko topp ñoo indi ko suñu ndoonal bu ñu ko mënul lépp mu xam ko tay itam ñu di ko topp étape par étape nun la nu mënul ñooy ñëw di njaboot te gëm messager gëm ndonom di ko mottali ba yàlla defal lu ci suñu yaakaar te gëm nañ ni loolu dana mën a nekk ndax rubba xaamili fiq wa xayru faqih ak rubba xaamili fiq yaa man huwa afqahu min moo tax tonton tudd na ko sànq sëriñ bi alternance générationnelle et kooku yonent bi wax na ko ba noppi foo dem ci àdduna bi xam-xam bi xale yee ko amee léegi bu njëkk buñ la masaana woon un médecin góor gu am bi jaaw nga gis léegi kuñ leen médecin la xale bu am fanweeri at ak tabarakallah xanaa jumaa yi ñu fay jiite sax ay léegi ay ndaw lañ chef université yi dafay jàng ay ndaw lañ léegi chef d'état yi ñuy fal ñi ci ëppale fanweeri at ca lay yem demal ci banque yi demal ci organisation financière yi yëpp ay xale ñoo ko amee mais kon loolu mën nga ci sukkandiku ne am na loo xam ne ci héritage yooyu la ñoom suñu ci jublee am na lu leen ci yàlla mën a may ñu wéral ko su ko defee foofu la ñu toll parce que itam problème ku ko bëgg a saafara il faut que nga xam li posé wu ci comme problème fan la toll ay suñu ko deful nag leer xale ba waxoon ba ñu ko yóbbu ci Serigne Moussa dafa wàcc soxnaam te mu yëg ni yéenewu ko woon waaye làmmiñam tudd na ko mu ñëw ci kër gi mu ni dafa soxla sëñ Babacar ñu yóbbu ko ci góor ga naka la ko wax problème bi mais sëñ Babacar xam ne moom tollootul fu muy attee ci charia mu ne dañ ko yóbbu ci sëñ Moussa mais xale bi dañuy wax li xew yi noppeeku sax sëñ Moussa ubbi téere bi ba yem ci passage bi ne ko jabar ji kii soxna si mënatoo ko jot lii tax lii tax mu jóge fa xolam bu tànga dënnam bu naqari sëriñ bi nee na dafa yegg si ci ñun lam ñu njëkk a wax mooy mais il faut ngeen soppi ilimaan faut ngeen soppi ilimaan donc ngeen parce que seen ilimaan ji bu ko fi bàyyi ku mu atte rek kenn dootul xam ndax existé nga wala existé woo sëñ bi ni ko mais lan la nee na mu nett ni ko histoire sëñ Cheikh ni ko mais loolu soo ma ko waxoon doo ñàkkee loolu sa soxna nee na problème bu mu mosaan indi man la ko daan wax ma doxal ko waaye bi yoon dafa ñëw dem ci góor gi mais comme góor gi fi mu toll teetul ci charia ma yoral ko ci Serigne Moussa pour wax la il faut que fi situation yi toll ñuy seet bunt yu ci mën a apporter solution bi ci des yeneen muy dégg ma koy répété la jurisprudence Xaalima Jaxate Kala nañu ko dekkal
parce que xaadi dafa créé benn formule gis ngeen ni ma tuddee kalimatul xaq urida biha al baatil dialectique boobu li mu leeral mais formule jurisprudence bu xaadi bi mais ci wàllu charia mën na lu bari parce que xaadi ma jaxate kala dañ ko nommé juge ñu xëy defe ni day dem toog teg téeréem di àtte mu ngay seetaani làmb ji mu ngay seetaani sabar ga mu ngay seetaani course fas ji ñu laaj ko nag ni ko góor gi yow li ñu la nommé ak fii nga jëm lu leen wutale mu ne bala man na àtte kenn xam lu la yàlla nattu ba noppi te kooku c'est essentiel ñu gis nga charia fekk demul ba xam nit ñi ñuy gis ci seen bopp yi lu ko faral waruñu gaaw a génn àtte rek tapp ko ci dënn nit ñi waaw moo tax mu wax leen formule qaadi boobu jaroon na ñëpp téye ko ñu seet réellement lu ne bu ñu koy àtte ci ban façon la ñu koy defee waaye suñu ko deful ñu ngi ci situation bi rek dañu mujj bu ñu ci waxul nit ñi dafay mel ni dañu daw ndono bi fi yonent bi bàyyi pour chercher seen solution ci yeneen atte te ñooñu nag jar na jullit yi xalaat ci jar na kilifa yi amee doxu lislaam bi xalaat ci ñu ngi jéggulu dañ ñëwoon na ñu ñëw rek def acte de présence ndax yàlla cëru suñu kilifa bopp gii di Serigne Babacar Sy moo ñu ñaanoon rek ñu ñëw wëttalante ak mbokki waa Kaolack yi ñu ni kon nañu seet rek kon jamono bu ne ñu ngi am élément yu ñuy boole di seet ñu ñu ko mën di fase ba xam ànd na wala àndul ñu ngi suñu ñëwee nañu ko proposé li may faral di wax nag sama sang yële ca Tiwaawan suñu defee seen séminaire ci gàmmu gi dama leen doon wax toujours ne leen jaadu woon na bu ñu defee ñeenti weer ñu dajale kilifa yi ñëwoon ci waxtaan yi yëpp ñu seet lañu fa waxoon ban synthèse lañ ci mën a génne la ca laaj ñu bind ko la ca laaj ñu di ko waxtaane ci jataay yi ñu di ko waxtaane ci jataay yi wax naa ko wax Sëriñ Abdoul Aziz Al Amine yàlla gën a saxal leeram ziyaare ba ma ñëw fekke ñuy jàngale Jawaahirul Maani ma ni ko bonul ma ni ko mais defoon ko ci ay vidéo bu xale yi di def seen tuuru dimanche yeeg tuuru guddi àjjuma yi ñu di ko fa présenté defe naa ni loolu moo ëpp opportunité waaw ndax man itam li ma xalaat maa ko daan wax waaw kooku defe naa ku ma yàlla booleel ci kaw defe naa su may wax ak yow la ma gëm wala la ma xalaat day wax noonu la il faut que li ñuy tiire ci yenn waxtaan yi après ñu def synthèse yi waaw li nga xam ni mbind la laaj ñu articuler ko bàyyi ko fi di ko gën di biyaatal baax li nga xam ne nag dañ koy yóbbul njaboot gi di leen ciyee di leen ci nàmpal ñu def loolu moo taxoon rek ñu accepté ñëw partagé yéen seen guddi gi te duñu ko ragal mukk incha allah parce que ñu doomu daara lañu defe naa li ñu gën a conditionné ci suñu projet dund yàlla ci daara la ko def ñàkkul léeg-léeg dugg rot ñàkkul léeg-léeg ñu làmb faneen waaye nag suñu projet dund la ca ëpp solo yàlla ci daara la ko tënk moo tax duñu ci tàyyi ñu ngi ciy def rek li ñu yàlla man la di ko waxtaanee mbokki taalibe yi di ko waxtaanee borom àlluwa yi parce que ñu itam dañuy faral di def échange ak ñoom ñu sant leen ci yéene yi ak doy la gi ba ñu mën a ñëw dugg ci seen biir
waaye di ko sante aussi sunu kilifa bopp sëriñ bi néew bu ko ñaanul woon xëy na duñ ci am beneen bunt waaye motivation gënu ci am moom bu nu ko sante gëw ma ni bu nu ko kanam santoon danañu ci am motivation bi nu toll loolu nag faw ñu seede ko fii sant ko ñaanal ko yàlla moom itam ni mu taxawee yàlla gën a dëgëral tànkam sa ñi mu am jàppale ko ba lu mu fi yéene defal leen ko yàlla defal ko ci résultat ba mu ci bëgg te ñu ngi ciy am yaakaar waaw ñu ngi ciy am yaakaar kon nag yàlla taxawu ko taxawul ko njaboot gi tabarakallah nit ñi wax nañ ko sëñ Ousmane Ndiaye taxawaayam man de wax dëgg yàlla su ma diggante góor gi bu gënee bu rëddeeku ci ñu jàpp ci diggante bi di yeewu mu gën di dëgër ci la bokk loolu itam ñu ñaanal ko yàlla mu gën a dëppoo kilifa yàlla gën ko may kattan service ya mu ko war a rendre yëpp mu rendre ko tudd nañ kilifa yi fi ñëw yëpp waaye ci biir cant gi itam ñu boole ñu jagleel ci cant suñu mbokki waykat yi wax dëgg yàlla baat yi ñu ñëw fekk ko fi ngeen tudd ko fi barkeeloo ko ci àq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barkeeloo ko ci àqu Seyd Cheikh Ahmed Tijani loolu ci gën di yëkkati suñu dënn ci la bokk na yàlla way yeeg ñaan yi gën di barkeel sant média yi aussi def couverture yi ak ñoom itam rôle bu essentiel la ñu am léegi kenn mënatul laayee fekkewuma kenn mënatul laayee fekkewuma ndax lu xew-xew barab bu lu mu sori xew-xew bu fa am daana fexe ba fekk ci la si nga nekk léeg-léeg nga dégg ci loo xam ne ñoo ko fekk woon sax dégguñu ko ci ba tax ñu sant waa média yi ñëw nañu nag ànd ak suñu mbokk bopp wax dëgg yàlla Habib Ba danañu fekk fu ne nag danay ànd ak ñun fu ne ci wàllu taxawaay yi di ko def parce que xam ni njaboot la aussi ci xadra bi la bokk kon nag ñu sant ko ak ñi ci def taxawaay yépp nag waaye itam sant waa sécurité yi ko mbokk mi waxee boo yegg see gis seen présence rek xam ni am na lu nu mëtal mooy barab bi daal ku xool ni ñu taxawee ba ñu yegg see ba léegi rek tabarakallah da ngay xam ni ñu ngi doxal seen wàll kon na yàlla sàmm leen yàlla wattu leen te aar leen nañuy jéema di ñu ko aare yàlla aare nu ko ëpp incha allah ñun ñuy sant soxna yi wax dëgg yàlla am na mbokk mu ko tudd léegi wax ni sëñ Babacar Si moo leen tappaloon médaille nee na bu may tànne jigéen ñi duma leen bàyyi gannaaw ñun ko lu tax mu ne laajuma iliman laajuma ijaaza te lu góor ñi def ñu def ko moo tax man fu ma leen fekk lu ma gis seen loxo rek dinaa ci am yaakaar donte nag léeg-léeg nga yéeg ci seen mbir ni leen jamono di fëkki léeg-léeg ñu leen di aada di fëkke waaye nag ñi ci yàlla nampal ci xolu yiw tabarakallah lu ñu dugal seen loxo rek mu barkeel kon nag ñu sant dawaay yi fi ñëw yëpp sant soxna yi fi ñëw yëpp ngeen baal ñu ngi guddi man waxtaan bi ca 4 heures laa ko doon séentu ne ni ma kaw lax dafa tàng nañu bàyyi ba julli timis ñun 4 heures la ñu quitté Dakar mais kenn mënul génn xanaa péage bi rek xam nañ cee def lu mat waxtu genn wala ñaari wax kenn mënul génn nga génn ba dugg si Mbuur génn Mbuur laata ñu yegg si fii itam camion yaa ngi rang rek xaw naa ko xul sax ma ni Sénégal dañu bàyyi di defar route nationale yu ñaari voies route nationale kay ku ko mënul mu nekk 4 voies nga def ko bokk 3 voies sax ko defee ñi mën jaar ci digg bi def waaye fii li fi jaar ci camion yoon li fi jaar ci oto ñu defar ko mel ni ñaari wala sax bu fi dajee du ñu war a jàll
bu ma sañoon daal nu wut ci solution te Sénégal damay wax ni lii xaw indi coono ci côté boobu mooy dañu dul bàyyi xel ne adduna bi luñ fiy def am na modèle forme développement bu mu mënti doon am na modèle mais nañu seet modèle yi nga xam ni ku ko defar mën nga toog 50 ans doo soxla réformer nu valider ko par voie référendaire dañu def 5 ans yu ne 6 ans yu ne ñu jël 10 mesures yi nga xam ni dafay am jeexital ci suñu développement ñu proposé ko référendum bu ko Sénégalais yi validé jeex na kenn dootu ko dindi mais adduna bi ñi koy defar ñëpp noonu lañ ko defaree mais pétrole ñi koy gérer y a des modèles mbay nga ci mbay dunde ak mbay jaay mais adduna bi foo ci def y a des modèles ku bëgg a defar sa réew ni yàlla waxi jullit ñi ni bu ngeen di wut ku ngeen di roy yonent baa ngi ci seen kanam mais xeetu développement yëpp boo ko bëggee def am na ci adduna bi réew mi nga xam ni def nañ ci jéego yu ñëpp am yaakaar il faut que nag loolu nu góorgóorlu ci di ko delloo si tuuti te jéem a suqali réew mi tabarakallah jéem a yëkkati réew mi parce que loolu wax naa ko fële ca buudi ba ma koy wax xaw ma sax fu élection jëm booba samay conviction rek laay exprimer beneen équipe ñëw na ñu ngi wane ni dañu bëgg am na neen nu ñu doxale volonté boobu dañu koy saluer waaye nag man li ma wax ñëpp dégg nañ ko mooy man régime bi ma ko àtte ci ñetti weer man régime foofu mu dund ñaari at wala ñetti at bu ñu demee nag ba ñu gis ne nanu yéene woon ci njëlbéen ba noonu la ñu yéenee ci noonu la ñu doxalee ci fa yàqu ya bare fa coono ya bare ñu xam ni ñoom loolu mooy seen conviction ku ci mën a jàpp dimbale leen nga dimbale loolu il faut que ñu di ko wax parce que ñoom ñoo seq réew mi ñoom ñoo seq réew mi te ñu itam ñu ngi ci daara ji waaye ñu ngi ci filière de développement yi de tooguñu de filière yi ñuy defaree réew mi xam nañ ko am na ci yoo xam ne suñu tànk yegg na ca am na ci yoo xam ne suñu loxo yegg na ca su ko defee ñu jël kab yooyu rek te di ñaan jàmm di am sutura di am que réew mi ci base yooyu rek lañ ko mën a defaree il faut que sérénité di am dal di am jàmm di am defee ñu di ko jokkalante rek li kër sëriñ si tane jël ko jox ko ñi ci des li ñi ci des tane kër sëriñ si itam kër sëriñ si jéem ko jël parce que daa may sénateur américain yu fi ñëw di étudier xeetu pouvoir yi am ci Sénégal bi seen rapport ñu ni ñoom li ñu gis ci sëriñ si mooy bu ñu sàgganul li dal sénateur yi ci Amérique mooy mujj wàcc ci ñoom te mooy fal ga ñu leen fal ñu def ko buntu bu ñuy amee doole rek ay observateur la ay sénateur américain la duñu ñëw di dégg gëstu réew mi gëstu sëriñ si gëstu li ca parlement ba gëstu la ca opérateur économique mais bi ñu leen laajee ci seen gëstu lu ñu gis ci kër sëriñ si mooy ñoom ñu ngi ragal ni la dal sénateur yi ci Amérique mooy mu ci dal moo tax li jàmbur yi xam dina ko jox mu war ñu jël ñu jël ñu ni tam li ñu war a jël jotal ko ñu ci def ñu jox leen ko yal na nu yàlla wattu yal na nu yàlla sutura góor gi nga jéggal nu dañ ñu wax nekk ñu joxe élément de comparaison yooyu rek la ca des nag ñu bàyyi la nga mottali ko suñu yàlla mooy yeneen opportunité ñu ngi fi gis ay mbokki taalibe ay wëllëre xam naa ni gëstu intéressé na leen te xam naa ne ni ñu mën a yokkee doxu réew mi doxu diine ji doxu kër kilifa yi mooy ña fa nekk ñame xam-xam
te maa ngi koy tawat boo demee kër sëriñ si àlluwa amatu fa ngeen baal ma soo demee kër sëriñ si àlluwa amatu fa jàmbur yi ñooy jàng lii waaye kër sëriñ si jàngul te yàlla dafa maandu de gis nga su transfert de compétence amee dana mujj jur transfert d'autorité su transfert de compétence amee dana mujj li sëriñ si daan wax ñëpp di ko wéral ay jàmbur ñoo koy mujj de wax ñu di ko wéral nañ ci bàyyi xel te doomu sëriñ si toppatoo seen àlluwa ñu ñaan yàlla li fi mag yi bàyyi ñu di ko gën di jariñoo gën di ko jekku gën di ci am dégg mu gën a jariñ yàlla fay yiw yàlla defal sutura yàlla jàppale allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin amin ma jox góor gi mu tëjal nu joxe lu ñaan incha allah الحمد لله الحمد لله الحمد لله